mbër xol il est bu noppaliku mais reprendre na entraînement. jaa ngeen jëf maa ngi leen di bëggee di leen siyaare di ñaanal ñëpp jàmm di leen bëggee di bëggee àddina di bëggee képp koo xam ne yaa ngi toog jàkkaaru suñu site bi nga xam ne moo di Aïdara TV ak A24 gars yi comme ni ñu ko daan defee rek dafa am benn champion bu mag boo xam ne da ko ñëw seet si champion bi nag kenn du ko naatable ci làmb muy Siteu bu anti Siteu bu anti nag jaloorem ci làmb dafa doy waar mbër yu bëri ngay gis nii moom moo leen njëkk a freiné Modou Anta sans frontière numéro 2 moo ko njëkk a freiné Douglas numéro 2 ba mu koy freiné daan ko jël bu rëy Ibamar jour boobu ñëpp a jug moo ko freiné bërki démb la freiné ki nga xam ne moo di bébé Ama bu Yarax ñu bëri jàppoon ni combat boobu da koy ñàkk mu jóge fa ñu jox ko ki nga xam ne moo di Baye Mandiaye mu gagné ko par décision arbitrale dina ñëw ci moom laaj ko mais laataa loolu gars yi damaa bëgg ñu dugg fii biir kër gi dem xooli benn maire ak ay maire ñu laaj leen naka la ñu mën a waxee ki nga xam ne moo di Siteu bu anti mais salaamaaleykum. waaleykum salaam. mais ñu ngi lay siyaar bett ngeen ma de. ah mais noonu la loolu bett mën la. dëgg la. jar na ko Siteu bu anti. la ñëw seet ko moom macha allah. sa diggante ak moom. ah ko am yar la am na teggin respecté na ñëpp sama borom kër nag macha allah ñoom ñaar à chaque fois moo koy conseillé di koy def tépp ñu juddoo ndoo fii Fass yaroo fi màggee fi kenn mësuñu dégg ci lu ñaaw te du kenn moo ñu dégg maa ngi koy ñaanal nag ca kaw ca kanam lu mu bëgg ci carrière am yal na ko yàlla defal ba ñu dégg roi des arènes ci moom mu nekkoon ci wetu anti yéen ñëpp xam ngeen anti bu Fass waaw anti bu Fass mu doon toog ci wetam doon toog ci wetu cumukaayam daan ko uuf kon tey ji bu anti demee ñu wàcc ñu fi Siteu bu anti incha allah dinañ ko jàppale te xam ne ñoo juddandoo fii Fass yorondoo fi màggandoo fi defandoo fi lépp mu judd suñu kanam musuñu ko déggal lu ñaaw ñoom ñaar ñëpp musuñu leen déggal lu ñaaw waaw fu lax fayda leneen xam ne ak jom te du combat kese la ñuy def dañoo yor seen métier bopp boole ci combat bi ñëw ñuy bëre loolu rek laa. kontaan ci yow. bég naa ci yow maa ngi lay bëggee. bëggee naa la. ndeysaan merci beaucoup. boy. naka waar. asalaamaaleykum. ñu ñëw la yàlla bilaay walaay taala lépp lu war si man ñu ngi koy def quoi waaw ñaan yàlla guddal seen fan xam nga lépp lu ñuy yéene si man suñu borom mottali yéene yi ba ma timbali leen yóbbu leen màq loolu laa mooy sama yéene quoi waaw dëgg yàlla waaw gisuma ay waajur waaye ñoom ñoo ma taxaw comme waajur quoi dëgg yàlla. loolu daw waaw. mais yaay mooy maam sunu yaay sunu lépp. maam laa lépp laa xale bu am yar la sama sotaka fi indi muy anti waaye andi lu nu benn buruwe jàmm la fi nekkee lu nu ko sant mu def lu nu ko tere mu bàyyi bon nag mënu di ko ñaanal yàlla yaayam dafa dee baayam dee waaye du nu ko ñaanal lu nu yéene suñu njaboot gi rek lu nu ko yéene bu dee dem du noo jooyoog di def lu nekk ndax yar dafa metti fu mu bëgg a jegga rek yal na ko fa yàlla yeggale. ñaanal na leen nee na yàlla bëgg na mu yóbbu leen Màkka. waaw loolu yëpp a dëgg la ndax suñu doom yaa nga sa bitim réew dégg mu noo gërëm ci làmb ji ñoo laajte di wax kii ku ko jur ci xale yi loolu yëpp ñu ngi koy wax. barke salaatu faati. mais moom buy bëre nooy def. nii rek laay def di rag-ragi rek. ba moo daan wala kii rek. nii yow da nga koy seetaan wala. dama koy seetaan. duñu maa tegal kii nu ma tudd table bii lu ñu maa tegal. ndeysaan kontaan ci yow. mais ñu ngi lay ziar yaay mooy. waaw maa ngi leen di delloo ziar. waaw yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax doom. doo seet si champion bi nga xam ne moo di Siteu bu anti lan nga nu mën a wax. yaru na am na yar am na teggin du tux du naan du mandi liggéeyam moom la respecté ñàkk caaxaan loo ko nipp waxal naqadi deret jotewul ak kenn dara. liggéeyam la toppatoo mi ngi nii dafa yore méccam li mu bëgg nag ci làmb ji di bëgg a dem yal na ko yàlla may ci daraja sëñ Babacar Sy fu mu bëgg a yegg yal na ko fa yàlla yeggal ndax yaru na teey na am na léppam jàmm ak salaam jotewuloo kenn dara ci kër gi kon li ay waajuram génn àddina ñoo ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla xare àjjana sa àjjanay firdawsi fu mu bëgg a yegg yal na fa yegg
fu champion yi yegg yal na fa yegg ci daraje yonente bi loolu rek la ñuy ñaanal Siteu xale bu yaru la xale bu teey la xale bu yaru la yaay doo nga laay dégg du ma dégg dara laa dul dégg maa ngi koy ñaanal maa ngi koy sant fu mu bëgg a yegg rek yal na ko fa yàlla yeggaleel. kontaan naa si. moom mooy yaay mais ana anti. ante ngi fii. champion. moom it champion la moom fi mu anti nekkoon rek laa bëgg mu yegg fa ba ji raw ko fa. da koy rey loolu rek laa koy ñaanal yàlla. mais niir ma ko bu baax dina ko dégg. mbër maa ngi lay bëggee anti. aca mi ngi noonu gars yi yaakaar naa ne dégg ngeen témoignage yi nga xam ne sunu yaay booy ak sunu maam bi nga xam ne wax nañ ko ci ki nga xam ne moo di Siteu bu anti mu nekk ay kàddu yu daw yaram ñu bàyyi mbër mu nuyoo ba pare après ñu ñëw ci témoignage balaa ñëw ci combat bi mbër ñu ngi lay bëgg. dara maa lay fay di sant yàlla bu baax jël suñu di sant sumay ñaari waajur bu baax a baax ñaan yàlla yërëm leen xaaral àjjana bu baax xam nga ñaan yàlla tëdd soobitaal yàlla fëgg seen bopp ñi caabi fële ginnaaw suñu borom delloo si leen xam nga du ma jógee maa ngi nuyu sama yaay Soufey Diagne nuyu sama maam Maawlo xam nga maanaam mooy lu ma la wax rek man moom damaa ñàkk ay waajur mais jooy ma yaay jooy ma papa ndax ñoom quoi dëgg yàlla taxaw nañ moo war taxawoo maa ñaan lépp lu may yéene suñu borom rek si ñoom yàlla na yàlla mootali yéene guddee seen fan bañ fekkee lépp incha allah rabi xam nga ma jógee maa ngi nuyu waa Ndakaaru waa Gueule Tapée Fass Colobane Grand Dakar benn tali ñaar tali xam nga waa Dalifort waa Yaraax waa Cité Mairie Darou Salaam maa ngi di nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu sama jóorum Fall ak suñu père maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu sama yaay sama nijaay Aliou Sey xam nga tonton Cheikh Tali sama mag anti depuis Lyon maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam nga di la dalal jàmm bu baax mais ñu gis mbër man tey damaa tiit dama ñëw gis mbër yaram bi takk suuf te mbër mi ñu bëri waroon wax na ni Siteu bu anti la moo tax noppalikul te mu ngi jóge ci bis bu mag mbër lu waral sa diggante ak entraînement lan la. waaw man mooy loolu quoi man li may wax xale laa quoi su ma bëree dimanche damay xëy dem entraînement waaw compétition laa ko jàppee rek wax dëgg yàlla compétition laa ko jàppee quoi foofu contact laa jógee nii léegi nga fekk ma ni ma toog sax. te du ma la ko nëbb nag am na benn bis man maa la nëbbut maa ngi gis yaa ngi jóge côté police 4e yaa ngi daw ma xool ay minutes su ma juumul ci weeru koor ma gëstu ma ne xoolal mbër mi ngi nee di entraîné te maa ngi la doon nëbbatu moo tax ma ne yow fi nga teg sa tànk parce que sëñ Bamba Mbacke boo ko teggul di nga am dara kon da nga fonk entraînement. waaw dama ko fonk quoi man moom entraînement dama ko fonk trop ndax nit su booloo toppee sa ginnaaw da nga xam li la war quoi ndax làmb du ay caaxaan du ay naxante xam nga tey mbooloo topp sa ginnaaw jox la bopp kon tey lépp lu la war mooy entraînement quoi xam nga lu ma la wax. waaw man ma am sama métier man plombier laa ni may gisee nii mais su ma toogee liggéey nit sax heure entraînement jot dama ko fay bàyyi dem entraîné ji billaahi wallaahi. da nga am métier. waaw dama yor métier waaw plombier laa. mais métier bi du la xaw a déranger benn côté ak làmb. non bu may pare làmb nag bu desee parfois ay 15 jours 20 jours nii damay aw aju métier bi quoi parce que entraînement yi laay gën a tal quoi. waaw ndax métier bi moom sama passion la tamit dama ko bëgg trop dëgg yàlla waaw. loolu da ciy baax nga lancer message mbëri. waaw di leen wax ni que làmb rek du kii quoi du métier. nit moom da ngay jàpp si dara quoi ndax tey jii nii parfois nit moom boo koy ñaan tey bu la mayee tey suba boo ñëwee mu jéppi la de waaw boo jàppee sa métier nag waaw doo ñaan kenn quoi waaw man mënu ma ñaan man su ma ñaanee ni sax ay làmb moo tax may dem booy naa ma kañ te damay rus sax dem si nit naa ko jàppale ma si ay làmb wala yooyu barke Sëñ Fallu sama métier laa yor di liggéey lu ma am ma def ko sama làmb waaw mais yenn gars yi ma jàppale dëgg yàlla si ay bolo ku mel ni Coba Pogo depuis États-Unis xam nga sama mag anti leen sant bu baax ku mel ni Coba Pogo ama seen fay quoi seen mag sama mag Seynabou depuis États-Unis maa ngi ko sant bu baax ñu mel ni ñoom ŋaasu ñoom dañu may jàppale quoi xam nga lu mu la wax damay jàppale bu baax a baax waaw bilaay sama booy ñoom Cheikh xam nga sama ñu dem ba booy ñoom ay Assane Diousé Zou mel ni Alpha sama juri Fallou xam nga ñoom dañu may taxaw bu baax a baax waaw mel ni Pico maa ngi koy sant bu baax kooku moo ama fayam quoi dëgg yàlla ndax ñoom saa ñoom ñun mënuñu suñu bopp dara ñun ay mbër la mënuñu suñu bopp dara waaw ñoom ñoo ñuy jàppale quoi si lépp. bu ñëwee ci sa carrière Siteu bu anti lu tax mu dugg ci. waaw man lamb lu ma si dugg mooy anti li ma la wax rek. anti champion. waaw tey jii ginnaaw yàlla su ma bëggee lamb moom moo tax. waaw ndeysaan nekkoon jàmbaar quoi. waaw su ma bëggee lamb moom moo tax man dama ma doon jàng mais bu yaa bëre mbapat damay dof damay daw jàng sa dem toogal ko ci mbugaay waaw moo tax ma bëgg lamb quoi di ko toogal ci mbugaay muy bëre man tam ma dem di mbapatantu ba may booy bu ndaw man maagu ma bëre quoi man lamb dama ngaa tere bi bu may nekk xale. dama tarbi lamb quoi moo tax man géew jaaxal ma bés mënu maa yéem ndax loolu dafa ma jaaxal quoi dama gis ni sax yow même bu fekkante ne amuloo combat arène da ngay wàcc ci li traditionnel yi. waaw di mbapat man même arène compétition laa ko jàppee quoi damay wàcc nii rek bilaay combat ñoom buyee ba mu fi tee sax mais dama dugg si àll bi dem mbapati waaw. yàgg bëgg mbapati waaw dama bëgg lamb quoi dafa nekk sama deret barke Sëñ Fallou. moo tax géew du la jaaxal. non mënu maa yéem mënu maa jaaxal bilaay wallaay ndax man ki ma yar champion la gaynde la muy anti maa ko nuyu bu baax a baax waaw moo tax man du ma tidd du ma raf. nga dugg ci arène bi ñu gis Siteu bu anti freiné ay boy yoo xam ne ñu bëri jàppoon na ni Siteu bu anti du leen freiné lu war. waaw mooy li may wax rek xam nga lamb ma si doog a débuté gars yi benn ngaaka rek ma defoon xam nga peut-être jamono yi tuuti na mais maanaam man bu ma dalante wala yore mënoo ma xam
waaw te man daw ma si yooyu noonu quoi parce que ma yàgg bëri mbapat ponkol bu ne daje na ak moom moo tax tey am na booy ñu doon bëri ñu ma doon bëril ñoo jox leen favori sama kaw man gisoo ma jógee si Diop defet si Diop 2 moo naa xool lu nooy de mais dama jël combat bu wow waaw bëri ko defet boobu waaw bëri ko xam nga yàlla sutura ma si muy Modou Anta sans frontière ma feree na ko daan ko xam nga jóge fa ay Douglas ma feree na leen Jos 2 bu jàmm gan ba muy nekk si yoon ma jël ko feree na combat ma ko jël ñëpp bëgg ñëw ma bëri ak moom te waaw te boobu dama ko bàyyoon mooy dama dellu ginnaaw jël ko bëri ak moom yàlla sutura ma si même itam waaw jóge fa jël ay agogo combat yi métti man daa boo bëggee kenn xaaralu ma yoon quoi man damaa percé. yow moom da nga prouvé franchement parler da nga prouvé te bu ñëwee ci sa défaite bi di nga dégg Diop 2 man mooy li ma la rek man dama jàppoon ni excès de confiance te da nga bëggoon jeexal combat bi forcer ay action. waaw loolu moom dal ko waa ndax. loolu la xam nga li may entraîné dama naan non xaaral ma ñëw jëlee fi kii dem sama yoon parce que dama xam ne damay daj ay coono. barki alxuraan parfois damay toog gars yi damay dem tëddi ma dugg ndànk su ma duggee TikTok sax xool ku ne ah non si dafa ante yow la ñuy topp rek damay tag sama daal dem ma naan non kii duñ ma gën a gore quoi. parfois ma gis booy di jaamante di jaay ay billets dugg fu ne maanaam booy di ma gën a gore sama bakkan laa ci teg ndax dara mënu ma ko may lu dul entraînement waaw. dara mënu ko may lu dul ñu gis avant ngaa jël ki nga xam ne moo di Baye Mandiaye bu ñëwee sa carrière directement comme que li ñu dese si temps bëriwul sa combat avant Baye Mandiaye bébé Ama bu Yaraax. waaw Ama nga jël ko coow li bëri. waaw Ama bu Yaraax mooy li ma lay wax rek ba ma koy jël sax samay nijaay nanguñu woon ku mel ni Baye Fall Ibrahima Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax soxnaam Oumy Kébé maa ngi koy nuyu bu baax xam nga nanguñu woon mais dama toog man sama copain sama mag bi ne États-Unis Pogo nee na ma ndax combat bi kii ma ne ma saay man su ma demee ba xalaat ne mënu maa daan Ama bu Yaraax kon jaratu muy bëri quoi jaratu ngeen di sonn si man yaa ngi comprendre waaw am gëm-gëm ni bu dee doole mënu ma kaa ëpp bu dee entraînement gënu ma kaa ñeme bu dee bëri xam maa ne kullu kuy bëri daa ko maa bëri ma ne kon jël leen combat bi parce que sëñ Fallou yaa ngi comprendre agogo bu ma koy jël wallahi azim Baye Fall nangutoon ma bëri ak moom parce que ma ne dafa dëgër ñu dem dîner un jour di ñibbisi xam nga boobu Fallou Ndiaye woo na ñu naan ko Ibrahima naan ko xaara ma ne ko saa jël avance muy xaar ñu dem dîner di ñibbisi ma daje agogo di génn ma ne ko ba mu ne ma sa adversaire baa ma ne ko kii ma agogo mu ne ma waaw ma ne ko bàyyi saa ba demee wol Fallou Ndiaye ma ne ko kii mënu maa daan barki sëñ Fallou Mbacke noonu lañ jëlee avance ma ne ko kii mënu maa daan ko jël bu rëy ak waaw te avec la manière laa ko daan nag waaw lu leer nga daan ko jël bu rëy après ba nga daanee bébé Ama bu Yaraax nga ñëw jël nag daj dëpp gi ñu bëri ne Siteu bu anti bu génnee ci combat bi kenn mënatu ko bañ ci làmb lan moo tax nga jël Baye Mandiaye. waaw Baye Mandiaye tax ma jël ko mooy dama xam ni champion la jàmbaar la xam nga lu ma la wax man moo naa fi nekk di wër lu nooy Baye Mandiaye ku ko xool xam ni nooyul ës na mbër la champion la. bu def 13 combats 2 défaites la am benn bi. xam nga ni loolu ku ko def ndaanaan nga waaw man tey dama bëgg sama promesse si làmb man gëm ni yàgg-yàgg ci kaw dama fay dem. waaw yow bëgguloo boo yéegee ci kaw ñu neen boobu da nga ko utal yoon. da nga ko utal yoon bëgguma loolu. waaw tey yii wane sama bopp ba ñu lemee samay palmarès ñu ne ah kii de ay champion la daan ay der la daan. yaa ngi comprendre tey sama palmarès mënoo ko lim tax waxoon ne ay der laa daan. Ama bu Yaraax rek dèjà moom ku ko daan moom waaw. voilà mu ngi noonu quoi te champion la jàmbaar la maa ngi ko nuyu bu baax nuyu waa Yaraax bu baax a baax xam nga bu baax maa ngi di nuyu moo tax man waruma lu nooy ci laam comme booy ñu def man keroog maa ngi koy wax aw ma chance bu bëri ak ay mag yaa ngi comprendre comme booy chance bu ñu am aw ma chance boobu noonu mosuma bëri ak mag yaa ngi comprendre mais nag instant bi nii man dafa jot gars yi may ma chance loolu laay gars yi may la chance quoi mais sa diggante Baye Mandiaye ñu gis ci face à face bi ngeen xaw a joxlante mu dem ba wax la ne la li nga wane ci biir face à face fexeel ba ni nga ko wane ci biir géew. waaw mais dara yaa ngi woon làmb ja boo xoolee man li ma ko wax dama kaa dëggal sama open press sama interview lépp lu ma ko wax dama ko def nee naa ko ma sama tànk bee du fekkee ginnaaw du ma reculer nee naa ko Baye Mandiaye dama ko mës a dellu ginnaaw te boo xoolee loolu laa jëfe saa bu abbi sifflé même bu fekkee man damaa xam gis naa ni mu am na 4 avertissement ma am 2 mais teewul maa ngi dox si koom mais su fekkoon yeneen mbër dañuy taxaw mais dama gis yéen ñaar ba arbitre sifflé ngeen dem ci saako yu bëri la. moom moo fay dem ma dox wuti ko ah moo fay dem pour nga après. su ma neexoon damay taxaw si digg ko xaar ko su ma neexoon bu demee du ma ko fekk mais dama ko bëggoon jàppe ku takul xeex ak moom bëre ak moom jàpp ko daan mais nanguwul loolu noonu waaw ndax mbër bu la ndengeñ loo am doole loo mën a bëri sa bëri du feeñ parce que ndengeñ day tëj bëri moo tax CNG nee nañ mbër boo ndengeñee une minute normalement dañ la war a avertir nga dindi ko yaa ngi ko même si biir cëgg bi maa ngi di abit naa ko Mandiaye génnal sa bopp si maa ngi abit arbitre moo ko doon wax mu ngi koy wax loolu si biir bëri bi mu ne ko génnal sa bopp bi loolu loo ko doon wax parce que tegoon bopp bi non fattuma mën naa si bëri moom fii ba suba du ma daan yaa ngi comprendre moom bëri te xel la doon def dem si langue bi bu tenté action bu ma ko bëggee jàpp mu daw génn mais si biir géew bi jàpp na ma fa bu sama ñaari geño nii jàpp dëgër jàpp ma fenn barki sëñ Fallou Mandiaye ñemelu tenté action. kon yow lan nga jàppoon ni moom la andi ci biir géew lu mu fa andi mooy bëri te xel rek bëri mag akiri ñoom kii la nekk la dëgër de c'est normal bu bëree nii kay waa jaanam wàcc na
lak 4 kay waaw xaw ma lak 3. léegi ñu gis ni moom ba combat bi jeexee moom nee na kan la daan yow da ngaa gis sit moom loolu man bi mooy njëkk a daan fële arbitre bi ma bàyyeeku Moussa ni ma yaa ngi comprendre bu tax ba léegi sax toogu ma ci suuf ma jóg man nag fan lay wax bu fekkee sit bi muy wax boobu sama loxo maa ngi ko gàlle si kaw mu toog si place la mi nanga ne gaa nga naan non fii jël amu fi man nag xaw ma fan lay waxee jël bu weew dama ko duuru ko ruum ba bu ko dugalee 25 minutes da koy ñàkk de man na ñaari reer dibi 2 kilos yàpp waaw 25 minutes daa bëri de arbitre yëkkati si loxo ne la daan nga par décision arbitrale lan nga yëg moment boobu noonu waaw man xool bu naqar bu ma ñëwee fi sa ciblé wu la moo tax parce que man mbër dama bëgg nga jàpp ñu bëri comme man ak Ama bu Yaraax waaw ndax bu demee ko ñam sax gars yi dañuy ciblé ndax dafa bëri gàcc ngaalama ba daanu waaw mais ku ngay bëri koo xamante ne bëriwul neexul quoi loo mën a bëre sa bëri du feeñ ay man damaa mën a bëri mais dama doon bëri koo xamante ne bëriwul loolu moo tax ak kii day suul ndaanaan Baama Ndiaye ma Ndiaye day suul ndaanaan billaay wallaay day suul ndaanaan tey ginnaaw ba ngeen bëree ba pare comme bu la ndengeñee fooy nooyee waaye mais ginnaaw ba ngeen bëree ba pare te après moom lamb bu jeexee rek jeex na lan nga koy wax waaw li ma koy wax mooy di koy encouragé rek waaw di ko encouragé bu baax di ko wax ne champion la jàmbaar la quoi dëgg yàlla ndaxte bëri na xeex nañu bëri nañ waaw jaay nañ suñu bés quoi dëgg yàlla waaw di koy ñaan yàlla lépp lu muy séntu si carrière am yàlla defal ko lu koy njortam quoi dëgg yàlla waaw. Siteu bu anti génn ci Baama Ndiaye fan la Siteu bu anti teg bëtam. ah man lu wax sama bët mooy ay jos nañ ma may sens Coly Faye 2 mu ngi fi amul combat di rëy la mi dañoo ñu bëre. Coly Faye 2 waaw amul combat loolu laa mu ñer ndéem la. bu la andi woon avance Coly Faye 2. sëñ Fallou ma fanaanoo ko léegi nii. andi ko biir Fass. waaw man damaa daw loolu daw ma loolu ay dara. loolu nga taamu Coly Faye. non dama xam ne man gars yi dama jot ñu may ma sens man dama lay wax sànq mosuma am sens bu bëri samay morom yëpp jeexal naa leen bëri naa ak boo yëpp instant kan moo fi des kan laa war a bëri ku dul gars yi may ma sens nañ ma may sens mu bëri ak ñoom. nga ne Coly Faye 2 tamit ne Zos. waaw nañ ma may sens Zos na ma may sens ñu bëri sunu gannaaw la. mais Zos dafa freiné ay booy yu bëri booy ñaa freiné na. waaw mais man bii du yooyu de. bii ah bi la de. bii bu ës bi la. bii dof bi la de. Siteu bu anti foo tourné ci TikTok bi gis Siteu bu anti lan la sa diggante ak booy yi lan la. wax booy mooy koo romb rek jox ko wàccu waayam man li ma lay wax rek man moom ay dara man lii fokkul sama bët quoi man moom ay yéen yi walaay si déglu ma la wax man yëguma succès quoi te yàlla ma si yàlla musal sax parce que sëñ Fallou yàlla ma si yàlla musal booy. dama ko mooy waaw mooy booy ay magum Siteu bu anti ñoom ñooy dugal yooyu noonu quoi. laay am xam nga ay kuy laay am na laay bu ak Gilles anam waaw kii mooy waaw moo nekk. waaw booy gis naa ne ñu fës ci mooy dugal vidéo yi quoi. def Siteu bu anti noonu la demee nag ñoom sama maa ngi di bëggee bu baax a baax billaahi waaw moom ay dara mooy li ma lay wax rek nit ñi tey man dama yàgg lii loo xaaruloo ko fekk man dama yàgg toog dama daan bëri nga xëy ba 2 heures doo gis fi picc yaa ngi comprendre mais dama yàgg gëm yàgg damay doon champion ndax bu dee liggéey ak sañ-sañ ak jom ak fit kon damay ami dara ci làmb yàgg toog patiente nag daw ma fréquenté benn milieu fréquenté wu ma benn mafia man fii laa am fi nga booy nii laay toogal. ngay toogal moo tax keroog ba ma ñëwee sama yaram dafa daw ndax dama fi gis mbooloo bu doy waar ak ay xale yu ndaw foo tourné ñu la Siteu bu anti sa mobilisation bi ngay andi chaque combat nga fesal stade bi mais loolu yëpp la ñu ñëw. waaw dëgg la mooy lu ma lay wax loo xaaru loo ko fekk quoi dama yàgg toog di muñ xam nga yaa xam ne yàgg dina ñëw ndax tey jii di gars yi kenn moomu leen li nga leen war a lañ lay toppee yaa ngi comprendre su ma doogoon fii di yëkkati dënnkat boo xewlee fee lañ toog courage la bara mais boo rombee ku ne nga jox ko wàcc waayam boo xewlee ñëpp teewal la tam mbëru Ndakaar itam fii képp ku fi xewle man si dama ci dee si bis bi waaw dama ci dee quoi moo tax tamit gars yi soo xewlee dañ lay wuy si dañu fay bor bi rek di sant Ndakaaru ñëpp nag gis naa ñëpp nañu ma taxawoo dëgg yàlla Medina ak Fass Grand di nga sant mais fu dama bëgg fu ñuy daanalee partie bu am solo la Siteu bu anti ñu gis ni saay buy bëre des fois rongo ñoom génn gisul ndey gisul bàyyi Siteu bu anti keroog ba ngay génn di dem stade gisoo ndey gisoo bàyyi lan nga yëg. waaw saa yu may génn moom lu may tuur xewal quoi dëgg yàlla ndax day sama xel day dem sama yaay directement waaw ñoom laay kii quoi te sama yaram day daw waaw moo tax sama mag bi moom saa moo jàkkaaroo ak moom rek loolu quoi day mel sama yaay laay jàkkaaroo sama kanam barki si sa yaram waaw billaay. bëre bàyyi nekku fi yaay. waaw mais su ma gesoo ba gis ko moom daf may gën a def gaynde quoi wax dëgg yàlla mooy dama lay wax rek sama yaay Soufey Diagne maa ngi koy nuyu bu baax waaw su may bëri ji bu sama maam maa wala dañuy taxaw comme place ndey bu ma jur quoi waaw moo tax lu bëri day wàññeeku si man xam nga lu mu la wax ak sëñ Fall ay damay toog dama fay combat yëpp damay toog sama nekk fii ruq di tuur xewal barki alxuraanu karim billaahi wallaahi taala ndax ma xam ne sama yaay dafa fu mu jaar ak man sama pap waaw yàggoon sonn si man
jël seen yaakaar tegoon ko si man tey jii nii xam nga tey dem seen doom di génn di kii aduna di ko xam wala mu am yàlla di ko dimbali tey fekkewuñu waaw daa métti quoi. am fu ñu jaar ak man quoi moo tax. dafa métti mbër bu jëlee avance te avance bi nii mu leer na ko ni avance baa ngi nii. barki Seydina Mohamed saa moo jëlee avance te ko sama sac bu may ñëw si lu ma bëggee si fii nii billaahi wallaahi talaay sama papa da mën a jël avance moo ko fekkee muy jooy fa dama ñëw ne ko xaalis baa ngi nii xoolal loo ci def waaw mais dama koy jël léegi doo xam noo koy def da ngay ñëw mooy loolu quoi ndax kuy jàng-jàng ñaan nga yàlla say waajur fi xam nga cëru si quoi waaw mais sant yàlla quoi billaahi. yàlla na yàlla yërëm taxare leen àjjana moom tamit nekk champion nekk nit ku baax ndax tey ñàkk yaay ñàkk baay dafa métti te ku ci nekk boo seyoon rek su say parents fekk say njëriñ mais gis nga suñu borom lu mu nam rek ci jaamam rek loolu da koy def mbër Albarka Kairé lan nga mën a wax ci moom. waaw kooku ay dara lu ma lay wax si moom rek mooy na ko waa làmb gëstu quoi man waa làmb non ni ñuy kiyee nii du lii du jëmul kër quoi di nga nit bul xool sa bopp yow kese mbëri mag yi dañoo war a wax si ñi nga ñun suñu kàddu dëgg la ay porte de voix lañ mais suñu kàddu demul fu sori mais tey ku mel ni Balla Gaye 2 Modou Lo def communication si moom Eumeu Sène yaa ngi combattre ay Bombardier Ama Baldé ñoom ñëpp def communication si moom xam nga ñu sut ma gis naa Siteu def communication bu kii si moom ñëpp mbëri mag yëpp loolu lañ war a def yàlla sut dimbali ko parce que moom boo xoolee deful dara xam nga ndogalu yàlla suñu borom la quoi yaa ngi comprendre gars yi nañ ko gestu waa lambu taxawu ko gars yi dimbali ko mu génn fu mu ne ndax foofu du place am parce que Sëñ Fall du place am quoi billaahi waaw Albarka jàmbaar la champion la quoi dëgg yàlla ndax ko am cër la si lamb quoi ñu koy ñaan yàlla na ko yàlla génnee fu mu ne parce que Sëñ Fall ñu koy ñaan gis nañu liggéey bu am solo bi ngay def si moom bu baax a baax a baax di la ñaan yàlla yow borom baax nga yow ñëpp dañ laa nawloo waaw man yow ma dama ne dëmm rek moo lay bañ waaw billaahi wallaahi dama ne moom nit ku bon rek moo lay bañ quoi ndax ñëpp nga boole def leen benn amoo xaaj ak seen xooloo mbëru taan xooloo mbëru Grand Dakar wala mbëru banlieue ñëpp nga jël boole njaboot rek quoi ñay ñaan suñu borom lépp looy séntu yàlla dafa la lu koy sa njor ndax ñu lay siiwaru dala bàyyi xel bu baax a baax jàmbaar nga waaw ñu lay baax a baax mais Fall ñu lay siyaar ñu ngi siyaar bu baax doomu day Siteu bu ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax ndeysaan champion mi ngi nii moom suñ tuwaam booleeg moom mu doon jurinam mu doon ku tey nag bëgg lu muy def te yow nii Siteu yow man nu mu ko xamee dafa mel nu nga ko xamee parce que yow danga ko yàgg topp waaw dama lay seetaan say vidéo lu ngay wax ci moom mais moom champion dama koy ñaanal gudd fan rek laa koy ñaanal gudd fan ak lu mu doon Baye Fall Cheikh Ibrahima mi mu yaakaar mu doon dëgg ci moom nag mu koy dund suñu borom dina ko aar te yiir ko waa kër gi nekk ñoom ñoo ko yar anti moo ko fi indi mais xoolal moom fii la juddoo ci koñ bi bu ñuy tuxu di dem yaraax fii la nekk ci kër gi ba nii mu nekkee nii dégg daal yi nekk champion kii mooy gaynam Alpha man seen nijaay laa seen jóorin te ñooy nekk kenn ku si nekk mun naa bind ci moom livre mais champion loxoom dafa set waaw man damay wax ak moom mooy dégg waaw bu dul làmb sax ñoom ñii ñëpp ci daara ji lañ nekk booy tout tànk yi yëpp ñoom ñëpp kii suñu grand frère la fii la dëkk Ablaye mais kii moom buy bëri xam nga laa ko sëñ Fallou rek parce que bu dee entraînement mooy may ndam barke Serigne Touba moom du daanu mais ndogal suñu borom bu ñëwee kenn mënu si dara tànn ñu gën a diis Baye Mandiaye mais xam nga yàlla lu mu dogal si Baye Mandiaye mooy victoire la ci moom waaw victoire la si Baye Mandiaye parce que dañuy yëkkati loxo Siteu moo am victoire de mais lu mu am Siteu ku mu jàpp ñu dañuy wane ginnaaw dañuy jug barke Sëñ Touba du ma dem man xoolal barke Sëñ Touba Esar xam nga kañ laa gëj a dem Esar te juddoo doomu Fass nekk doomu Fass pure et dur Eumeu Sène Gris Bordeaux laa bàyyi dem Esar moom moo ma yóbbu la am barke Sëñ Fallou te kii day am ndam barke Sëñ fii la ko bëggee kenn du yow barke Sëñ Fallou non wax na lépp waaw wax na lépp mooy suñu grand waaw Siteu xanaa ñu wax gars yi jàppale ko rek moom daal loolu la ñu am parce que mbër moom nit boo nekkee si dara même bu dul mbër sax bu fekkee wane woo si ñàkk jom gëm nga ko te boo ko xoolee xam ni gëm na ko mu ngi si entraînement yi ñun daal li ñuy woote mooy gars yi jàppale ko rek jàppale bi daal la ñuy woote loolu kese moo ko dese amul leneen lu ko dese lu dul jàppale kese na waa Fass génn jàppale ko billaay ñu am champion waaw buñ ko jàppalee rek dégg champion léegi roi des arènes bi ñëw fii billaay walaay mais ku baax waaw yàlla na ko ziar sant yàlla quoi
waaw duñu ci mën a wax lu bëri waaye mooy li ma la wax rek nit ki lu mu la jox rek nga koy delloo ndax respect moom fu mu am rek waaw yaakaar naa ne foofu moom jàmm ak salaam 3 heures du matin laay taxaw sama balcon gis ko mu taal scooter am di dem entraînement. barki yonent yàlla Muhammad du lu may kii de 3 heures du matin wallahi lazim. gis ko mu taal scooter am dem entraînement ma ne waa mais kii moom est-ce que moom ça va quoi waaw loolu laay wax mais ngëm-ngëm nit day am ngëm-ngëm. maanaam na ko gars yi jàppale quoi s'il te plaît ngir yàlla yónnee. Fass jàppale. waaw na ko gars yi jàppale. wallahi azim champion la ñu am. lu garaaw nag laa la champion la te nag nañ dem ba ci kanam. ci kanam raw li bët. ma ne. werante xuuxaan. bu ko mbëtt yéegee rek bara ko wax. ayla waaw. jaaru na de. na ko may sans Zos. boog Zos. barki sëñ Fallou. non loolu lamb ju neex la. barki sëñ Fallou ñu am ndax. moom instant mi ngi may booy chance. bu ko jëlee. ak weeru kasare bu ñuy dugg nii. Zos. yaa ngi may dégg mayel booy bi chance. yéen ñaan lamb du ko dàq. te loolu mooy yoon yaa ngi may booy chance macha allah sa liggéey rafet na mayel boobu chance naka la. ama sise asara wonde ndam galana bakon sise naga natum naga ko bakum dom naga ko ade wa ya ne ko bakum dom ya naga na bakan ya ndum nu kan ya naga namkan ya naga ade ba asara sinama addi ata mi ngi noonu ñu bàyyi mbër mu tàggatoo. waaye dara waaw sama waay la bébé laay ndeysaan saa yu ma bëri rek ñoom dama yee di ma ñaanal bilaahi waaw bilaahi sama waay lañ ko waaw di la santaat bu baax dara ko waaw di la santaat bu baax mu di sant Ndakaaru bi yëpp xam nga waa Gueule Tapée Colobane Fass Médina Grand Dakar xam nga surtout waa Fass ko maa ngi di sant bu baax waa Médina xam nga Bentali ñaar tali waa Yaraax waa Cité Mairie Dalifort xam nga waa Darou Salaam maa ngi di sant bu baax a baax Sall mooy nii xam nga di sant ñëpp di santaat sama yaay Asfoy Diagne. yeggali sa diggante ak Ada Fass sa combat dama ñëw mu yëkkati ay kàddu yu daw yaram mu ne yow yaa ko jaral lii ba tax na muy bàyyi lépp ñëw. waaw kooku sama deret la quoi kooku moom ay frère lañ quoi wax dëgg yàlla mënu maa sax wax si moom barki Sëñ Fallu waaw Ada sama nit la waaw mu nga ko gis ni muy def ay kii mais. jour combat bi moom moo wàcc gérer circulation bi ne la mbër ñëwal mu xàlli la yoon. dëgg la sama nit la man dama ko xool sax ma naan kii gaañ est-ce que ça va quoi barki alxuraan day daw gaañ comme supporter te mënoon na ko ci bañ a fekk waaw yéen mënoon na ko ci bañ a fekk quoi wax dëgg yàlla maa ngi moom ñooy andi si lépp xam nga lu mu la wax waaye bu amee combat ñooy andi si diine fépp di entraîné di ko ñaan yàlla lépp lu muy sumba moom suñu borom yombalal ko quoi ndax moom Ada moo doon ma wax si moom quoi wax dëgg yàlla ndax maa lu may def dafa rëy si man quoi barki alxuraanu kay waaw yombul ndax nit ko oyof la ku baax mu di ko ñaan yàlla may ko ndam si kaw la di génn bu sedd di tàggatoo di nuyu santaat sama yaay Asfoy Diagne sama maam Maawalo sama tonton Cheikh Tali xam nga mel ni sama nijaay Alioune Seye maa ngi koy sant bu baax a baax soxna Maram xam nga di sant sama gaay yi ku mel ni Pogo ku mel ni Coba depuis États-Unis aw ma seen fay maa ngi sant bu baax a baax Ibra Diop Baye Fall maa ngi koy sant di ko ñaan yàlla lépp lu muy yor rek suñu borom defal ko lu koy njortam daaw ma fayam quoi day bàyyi léppam bàyyi soxnaam bàyyi njabootam yi ndax sama làmb du tëdd du lekk du naan maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ku mel ni Pico aw ma fayam quoi ku sama nit la yow damay bàyyi yàlla suñu borom rek xam nga di ko sant bu baax ak sama boy yi di tàng da ngi si bee ku mel ni taa Biba ñoom Cheikh ñoom Zou xam nga ñoom Gongo boy yi aw ma seen fay quoi barki Sëñ Fallou gis naa dañu may taxaw bu baax a baax ku mel ni Galas Fallou waaw moom tamit maa ngi koy sant bu baax a baax Omar Sow borom Bambey sama nijaay sama tondo père tondo sana depuis États-Unis maa ngi koy sant bu baax a baax sama grand Maysa sama Jorim Fallou sama père Laay xam nga Alpha sama doomu lay mooy sama xaritu benn bakkan na ko waaw mooy sama xaritu benn bakkan sama gaañ la sama lépp la depuis xale ba léegi maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm xam nga di sant ñi may jàppale ñu ku mel ni sëñ Omar depuis Guédiawaye xam nga Abdou Aziz sëñ Xaadim Yaraax maa ngi koy sant bu baax a baax gis naa taxaw sëñ Xabaan Touba xam nga di sant waa Kajoor waa Darou Diop waa Ngenge waa Njaxlaan maa ngi sant bu baax sama mbokk waalo yi maa ngi sant bu baax a baax ak sama mbokk joolaay nag xam nga waa Sindet waa Tobar waa Faranding waa Bignona Ziguinchor ñëpp maa ngi sant bu ñëpp maa ngi sant bu baax a baax di leen gërëm ku mel ni Aliou tam maa ngi koy sant Aliou waaw borom tissu yu baax yi borom Sandaga maa ngi koy sant bu baax gis naa taxaw bi ak jàppale ak lépp barke yàlla ku mel ni Maguette sama père Adama Soumaré jàppale na bu baax a baax xam nga ay dara dama gars yi dañuy jàppale quoi tëgg yàlla billaahi wallaahi ndax laa moom mënuloo sa bopp dara xam nga saa nit ñi yow doo dem quoi mais di santaat ñëpp rek xam nga ku ma limulee xam nga tam xel mooy fatu ko waa barke Sëñ Fallu mais maa lay gërëmat bu baax a baax di ñaan yàlla dafa la jàmm bu baax incha allah
acca mi ngi noonu gars yi ñoo ko gisandoo tey Fass lañ duggoon tamit seeti champion bi nga xam ne moo di Siteu bu Anti Siteu bu Anti nag nekk ndaanaan ci làmb te damaa bëgg waa Fass jàppale ko kii bu ko waa Fass jàppale dina dégg daal ci làmb mën na bëre am na fit am na mbooloo jàppale bi kase moom lay jooy te jàppale leen ko làmb léegi jàppalante la rek te bala ngaa laax jaay laax lekk ku nekk gëmuloo lu dul sa secteur man ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie lay tiitaroo moom Fass lay topp kon am na ay bonne volonté ak autorités yi nga xam ne ñi ngi biir Fass jàppale leen ko maa ngi leen di bëgg di leen siyaare di ñaanal ñëpp jàmm di bëgg champion bi Momo di bëgg képp koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloo Aïdara TV ak A24 maa ngi leen di bëgg rang muy gaaw